alxuraan lañ ma tegal ci samay loxo ma gis ko billahi démb dama naroon dee dama doon dee man dama doon xaru da ngeen doon dégg ni xaru naa mais dama ne balaa maa xaru ma def sama testament ne leen ah vraiment j'ai été superbement déçu très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg may gis wax déglu leen bu baax nag yàlla rek moo tax may wax te lépp dinaa ko teg damaa yàgg teg de bu kenn Ousmane Sonko laay waxal bu kenn waxuma ak yéen de bu kenn jéem ne waxul dëgg bu kenn jéem ne day fen te ngay dimbale Ousmane Sonko laay waxal tey balaa ñoo yegg foofu te barke alxuraan buñ fa yeggee billahi wallahi wa taalahi adduna dina tukki nopp dina dallu te doomu aadama bu gis loolu di nga daw lu yàlla teg ci samay loxo ba mu desee dem au front dem naa au front indil leen lépp ne leen complot am na waaye am na fu ñu jaarale seen complot foofu mooy point faible Ousmane Sonko indil nañ ma déglu leen de comme nu ma leen ko waxoon dama leen la waxoon histoire bi am na audio ay audio génn ma ne leen am na enquête interne génn ma ne leen lépp maa leen ko waxoon de lépp ma ne leen am na ku ñu naan rijaal génn donc nu ma waxee woon laa leen di waxaat ne dossier bu ñu ma indil ci Ousmane Sonko am nay audio am nay vidéo am nay photo déggu leen de ñett yi am nay audio Ousmane Sonko am nay vidéo Ousmane Sonko am nay photo Ousmane Sonko am nay audio Ousmane Sonko léegi nag duma ñëw sànni ko fii di toroxal doomu aadama wala di comme nu ma koy defee ñeneen ñi am na lu ma ko mën a may ne ko Ousmane mu génn wax ak doomu aadama yi ci li mu doon réellement parce que kuy am déception man maa njëkk a am déception déggu leen man ma ne nalawuma démb barke alxuraan li ma wax damay wax rek te yàlla tax Ousmane Sonko laay woo comme Sénégal dafa am ay affaire mœurs dañoo gëm ay affaire mœurs dañoo gëm ay affaire sexualité dañoo gëm ay affaire tëddee na kii audio vidéo télé et cetera loolu day xaw a taché wala tacheté liggéey doomu aadama bi bu doon tey Amérique la ñu ne kii tëddee na kii amul problème wala kii laal na kii wala kii am na audio amul problème mais Sénégal yooyu dafa compté loolu nag te la ma defalul ñeneen ñi dama ko defal Ousmane Sonko bu ko deful comme nu ma ko yàgg defee dinaa leen indil opération rëbb dëmm Ousmane Sonko benn par benn di leen génnal ne comme nu ma koy defee Ousmane xam nga kii comme nu ma koy defee ñëpp man bàyyi ba kenn de Ousmane xam nga kii lii ak lii ak lii génne leen preuve yi tegal leen audio yi tegal leen ngeen gis Ousmane gis nga kii génne leen lépp teg na ma koy defee ñëpp man noonu rek laa koy defee background check enquête de moralité bu Ousmane Sonko te nee naa leen bu metti bu ab déception day am maa war a njëkk am déception que yéen ndax man sama dund laa ci bàyyi ndax man sama vie laa ci bàyyi ndax man sama gis samay parents laa ci bàyyi ndax man dañoo taal sax sama kër famille ndax man donc li ma ci dund yéen ñiy toog dund leen ko ci li ma ci nag yéen kenn ci yéen
daju ko ci li ma ciy souffrir yéen kenn souffriroo ko ci donc Ousmane Sonko en tant que leader laay woo parce que duma seetaan nooni di génne loolu xaw ma xam yor nañ ko xaw ma yoruñu ko di génne loolu fekk man xam naa ko buñ tollee ci génne bu ma ko génnee déglu leen de buñ tollee ci génne barki laa ilaha illa allah barki alquranul karimul kitaabi bu ma ko génnee dëkk bi dina tàkk dëkk bi day tàkk de xaw ma nag ba xam noonu jot nag mais dëkk bi dina tàkk de te fii ak semaine prochaine bu ci Ousmane yeyul yàbbiwu ci man du ma fen sénégalais de du ma fen sénégalais de parce que joxuñu ma lekk joxuñu ma naan damay xeex sama xeex laa ne sama xeex moo fi jiitu Ousmane njëkk fi Ousmane moo fi jiitu Ousmane njëkk fi Ousmane te moo fi mujj Ousmane day dem bàyyi ma fi maa ko fi jiitu te bu day dem bàyyi ma fi en tout cas li ma leen di xamal mooy ngeen jàpp ko dinañ génne lépp incha allah dinañ publier photo di ngeen gisal seen bopp bu dee montage la wala original la dinañ publier ñun photo bu dee montage la wala original la dinañ publier discussion WhatsApp bu dee montage la audio wala original la dinañ publier vidéo bu dee montage la wala original la dinañ publier audio Ousmane Sonko bu dee montage la wala original la comme ni ñu koy defee opération rëbb dëmm ci ñëpp background check ci ñëpp incha allah dinañ ñëwaat